ah Boy Niang le face to face Guédiawaye Pikine waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji waa Pikine ne ñoo fi teg tànk waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine dugal Pikine Balla Gaye 2 jaar Icotaf Balla Gaye 2 jaar Rue 10 Balla Gaye 2 jaar tali bu mag Balla Gaye 2 jaar tali bu bees gaay naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali gaay naan ko déet Balla Gaye 2 waa Boy Niang dàqi ko waa Ama Baldé dàqi ko ma ne le combat du 1er janvier Balla Gaye 2 Boy Niang xew-xew baa ngoog événement baa ngoog mbokk yi Balla Gaye 2 foo jëm mu ne jëliwaat couronne roi des arènes waaye Boy Niang sama escalier la waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjj xalaa doo fi jaar Boy Niang du escalier kenn mënu fee jaar di yéegaat tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis jërëjëf suñ mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar mbokk yi ñu amaan mbégte tey ñu ñëw fii Médina dalal benn ndaanaan dalal koo xamante bi nii si làmb la bokk muy borom ngénte lu neex li Alaaji Tapha Kandji macha allah ñu koy jaajëfal bu baax a baax keroog nga gis bi muy ngénte macha allah mondu làmb ñoom Max Mbargane ñëpp rek ñëw Ibrahima Diop macha allah ñëpp ñëw jàppale ko ci tàkkusaan googu nga xamante bi nii doon na ko amal turandoo bi aussi tamit ñu koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram dem ba mu raw ay papaam wax dëgg yàlla bàyyi Kandji mu ndaw ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di ko bëggee tey nag ñu jël si ko fas yéene waxtaan ak moom ci làmb fas yéene waxtaan ak moom surtout rumeur yi nga xam ne ñu ngi koy dégg voyage Boy Niang bi nga xamante bi nii ñi ngi dégg à travers réseaux sociaux yi ne moom mi ngi France di préparer digganteem ak Balla Gaye numéro 2 démb dalal nañ père Gaston ci Gaston production mu yëkkati ay kàddu nag jëmale ko ci ñoom kane yëgul tukki voyage li nga xamante bi nii mooy Boy Niang waaye laataa loolu ñu ngi nuy waa réew mi ak waa bitim réew ku ci mel ni Def Live ñoom Serigne Ndour Toumani Mbaye Toldo ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp di leen bëggee waat dañuy nuyu Tapha Kandji bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet Gaston production bu ko defee ñu dugg ci waxtaan Tapha Kandji borom Guédiawaye astaghfirullah borom Pikine maa lay siyaar baax di la bëggee. waaw mais Guédiawaye aussi juumoo de am naa fa ay nit de mais maa ngi lay ziar Modou Anta di ziar Pape Bouba bi nga àndal di ziar internet yu Gaston production di ziar Sénégal gépp di sant yàlla bu baax alhamdulilahi rabbil alamin di jullit sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam sant samay ñaari waay jur aussi di ñaanal sama way jur bu góor fi mu nekk yàlla na ko gënal fii mu jógee ak bépp way dawlu di ñaanal sama way jur bu jigéen yàlla na yàlla suñu borom gën ko fi yàggal ba mu gën a fekkee suñu njëriñ ak bépp yaay noonu laa koy ñaanalee Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir xalifatul am muy tarixatul muridina yàlla na suñu borom guddal fanam moo Serigne Babacar Sy Mansour Balxaw mi di ko ñaanal xalif général des Layènes Thiénaba Niassène ak lu kuntiw di nuyu waa kër Cheikh Ahmadou Ndiaye Louboudou bëli Cheikh na Cheikh Saad bi yooyu sama goro yi di leen ziare bu baax a baax a baax di ziar Sénégal quoi monde entier di ñaan yàlla suñu borom def fi jàmm bu baax a baax a baax di nuyu aussi ak lu làmb di leen jaajëfal bu baax a baax a baax Aliou Kandji mu ndaw mi ngi fi moo ngi ci jàmm production bu ndaw mi ngi fi ba du jooy non moom nag dafa kuul moom waaw mi ngi ci jàmm bu baax dina nekk promoteur Kandji bu ndaw yor kaan ak nen du ma ne ñàkk de parce que Turandoo bëgg na production de bëgg na événement de xam naa du ci mën a ñàkk daal incha allah waaw loolu laa lay xamal bis bu màggee ba ne la promoteur rek bul wax non loolu kay kon damay xam ne rek vraiment wàcc na daal wàcc na macha allah noonu la ñuy duggee ci waxtaan bi dañu dégg ay rumeur que ne Boy Niang jóge na ci réew mi dem France waajale ki nga xamante bi mooy Balla Gaye numéro 2 loolu mën nga ko confirmer parce que yaakaar naa ne démb loolu jub na ci suñuy waxtaan suñu diggante ak Père Gaston bi ñu ko dalalee. waaw non c'est xam nga nag comme dañoo am combat ak Balla Gaye numéro 2 nekk ci préparation yi fépp koo xamante ni peut-être xalaat nañ ne buñ fa demee làmb ji mën nañ ci am ndam. wala lépp loo xam ne yaakaar nañ ne buñ ko defee yàlla suñu borom mën nañu ci may ndam dañ koy def rek. mais xam nga préparation moom xam nga Boy Niang moom yàgg na préparé wu à l'extérieur quoi vraiment loolu moom xam nga loolu moom c'est un non événement quoi pour man wax dëgg yàlla waaw moo daal non loolu day événement mais ci adversaire bi parce que dañu gis seen première face to face Boy Niang ñëw yor benn état de forme bi deuxième face to face bi ñu ne Boy Niang xaw na ralentir ñu toogaat jékki saa yi parce que am na question ku ko posé woon yéen ñaar da ngeen di dem voyage wala da ngeen di toog fii mais yaakaar naa ne andiw ñu woon ci ay leeral
lan moo tax mu dem dafa am lu ko manqué mu bëgg ko yokki expérience bu mu bëgg a yokki récupération lan moo tax moom voyage. waaw loolu daal li ma ci mën a wax suñu mbokk internet yi ak ñi ñuy seetaan. yaa ngi ree rek. pour mu gàttal daal mooy dafa dem daal pour préparer wu ji. pour préparer wu ji dafa dem pour préparer wu ji parce que xam nga Boy Niang dafa am benn staff bu nekk ci ginnaawam boo xamante ni ñoo koy defloo. ñoo naan ko defal mu def ñoo naan ko bul def du def. donc nag staff bi ils ont jugé nécessaire que ne war na dem benn temps am lu mu fa wuti. mais mu dem mais la mu fay wuti nag moom loolu moom suñu yëpp bopp la. waaw loolu waxtaanu biir néeg la daal. pootum biir néeg waaw pootum biir néeg la waaw. macha allah am na solo ci biir loolu la promoteur bi yëkkati ay kàddu moom mi nga xamante ni tëgg na leen nee na nag wàcc ngeen yoon bi yéen a ngi woon si yoon bi mais wàcc ngeen ko parce que ba mbër bi voyagé yëgu ko. ma ne ko est-ce que voyage bi bettu ko man sax laaj naa ko loolu mu ne bi ngeen di jël si xaalis ba Maris bettu leen. suñu papa la suñu papa la Père Gaston mu yàgg lool avant lamb. rival mi depuis ñu nag moom rival mi la woon. Angle Escarpé mu yoroon fa boutique prêt-à-porter yàgg na trop suñu papa bu baax la ñu ngi koy nuyu. di ko jox wàccuwaayam di nuyu Makan doomam aussi. waaw xam nga Père Gaston moom. moom suñu père la moom bu ko neexee na jël yat sax. buñ nee ñu sëgg mu dóor loolu amul problème. mais loolu comme noonu mu ko gisee noonu ne juum nañ ci. man au nom staffu Boy Niang bi yëpp. maa ngi ko ciy jéggalu. ñoo ngi ko ciy jéggalu bu baax a baax a baax. doomu aadama nag peut-être mooy juum. mais ñu ngi ko ciy jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax suñu papa la. xam ne daal peut-être làmb ji. moo am rek xam nga foo xamante ni toll na fa daal. mais ñun duñu réeroo ak moom wax dëgg yàlla te bu ñu soxla woon suba tamit. incha allah dinañ ñëw teew. waaw parce que contrat moom wax dëgg yàlla am respecté nañ ko daal te bëgguñu ameel nit àq daal ci li nga xamante ni moom la ñuy séex ak doomu aadama. moo tax daal maa ngi koy nuyu au passage nga wax ne ko père. te boo ñu soxla woon tey 19h sax. incha allah booy bi wàcc. macha allah bu soobee yàlla mais ñu ngi koy jégalu nag ci loolu parce que wax na dëgg ñu ngi ko ciy jégalu bu baax a baax a baax waaw. macha allah est-ce que tamit jotul làmb ñu gën a dawal professionnalisme bi ci biir parce que des fois tamit yooyu da ci am ay tardé ay signature comme ni nga ko waxee booy jël sa avance heure bi ñu la wax di nga ñëw mais des fois signature day am benn mbër bi tardé des fois après combat day am ñu war a def dernier face to face benn mbër bi tardé des fois mbër bi day génn aussi tamit te du yëglu promoteur bi nga xam ne moo ko jox xaalisam yàlla tere ñaanaluñ ko kenn tey mbër bu génnan leneen lu la fa mën di dal déclaration ngay def te bi ngay dem tàggoowoo ak yeneen ak retardement yi nekk si biir làmb est-ce que yéen staff yi ak yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci mbër yi est-ce que jotul tamit ngeen gën a waxtaan ak moom ci côté professionnel. waaw loolu dëgg la de moom affaire bi war nañ ko gën a mën a structurer de mais ci xam nga làmb nag moom làmb la làmb xam nga làmb moom dafa xaw a kii daal. turale wuyoo. waaw làmb dafa xaw a wuyoo turam daal te dafa am ay événement yoo xamante ni maanaam soo fa tollee xam nga des fois dañuy wax ne booy yoot doo saxat. waaw en plus bu ñëpp xamee foo jëm doo yegg quoi. comprendre nga. c'est que day am yoo xamante ni ay cas exception lay nekk quoi parce que day am ay affaires yoo xamante ni da nga koy bëgg a def. sans autant que nit ñi xam ne. yaa ngi def lii quoi xam nga li ma la wax. da nga ko bëgg a def privé. waaw voilà da nga koy bëgg a def en solo quoi def ko en privé. def ko pootum biir ne xam nga. waaw def ci code. loolu mooy tax quoi mais c'est pas parce que xam nga respecté non ñun dañu respecté contrat billaahi Père Gaston suñu père la te père bi même bu fekkante ne woon na sax du lu mu tëgg ay Boy Niang papa la joo xamante ni il a beaucoup fait pour la lutte sénégalaise. waaw ñëpp ko respecté def na lu bare ci làmb xam nga li ma la. kon kooku bu tëggee événement vraiment li ngay mën rek pour delloo ko njukkal mooy ñëw jàppale ko ci loo xamante ni day gën a ñoŋal bis bi. mais pas ngay def loo xamante ni peut-être dafa am lu muy wàññi ci bis bi loolu di suñu intention. mais nañu jéggal rek xam ne combat bi moo xaw a am benn particularité quoi. waaw benn dayo bi quoi waaw. macha allah am na solo ci biir loolu mbër. ay combien de mois la fay def wala combien de jours pour dellu si ci réew mi parce que tamit waa réew mi am nañu ko soxla supporter mi bëgg nañ di ko gis te xam ci li muy ne. non léegi mu ñëw incha allah xam nga laa li des yàggatul. da ngaa dem complété ji. léegi mu ñëw daal yàlla jàppal ne yow jàppal na léegi mu ñëw rek am na loo ma bëgg a wax quoi. jàppal na léegi mu ñëw rek non mais du fa yàgg nag du fa yàgg xam nga làmb ji presque. ñëw na ñu ngi novembre. làmb ji 1er janvier la. boo xasee dugg ci décembre bi rek presque. mën naa ne la daanaka agsi nga ci làmb ji quoi mais gars yi incha allah supporters yi càppaacoli yi gars yi yëpp nañu kii rek ñoom nañ yokk ñaan yi rek. mais léegi seen mën jëw incha allah te bu ñëwee bu sooba yàlla. buñ ko xoolee duñu mer de. incha allah. ndeysaan macha allah am na solo dañuy taxaw aussi tamit ci dayoo bis bi mais laataa loolu dañuy ñëw ci ki nga xamante ni moom lañ ko tuddee muy suñu papa Père Thione Ballago Seck ñu koy rendre hommage
nit la koo xamante ni ci réew mi wax dëgg yàlla def na fi lim fi war a def yëpp yaakaar naa ne bi mu demee ndam la fi bàyyi waaye wax dëgg yàlla bàyyi fi gàcce bàyyi fi kersa ñëpp dañ koy jooy te noppeeguñu lan nga ma mën a wax ci moom bala maa ñëw ci dayoo drapeau bi lan nga ma mën a wax ci Thione Ballago Seck. waaw suñu papa Thione avant tout ñu ngi koy ñaanal yàlla na suñu borom dolli ay yërmande ci kawam nga xaare ko ci àjjana yi gën a kawe moo képp ku mu fekk ak ko fekk li la woon koo xamante ni personnellement nii xaw ma ko mais xam naa ko en tant que Thione Seck icône xam nga homme public boo xamante ni mais loo ko sori boo ko déggee mu wax da ngay xam ne ku dëggoo ngi nii. waaw ay yëfam la. waaw ku dëggu te jullit axan la woon. macha allah. parce que ñu ko xam ñëpp témoigné woon nañ ne lépp looy def ak moom ba waxtu julli yu jot. mu dagg ko. dina ko dagg te boo ñëwee këram bu la fekkee di nga julli par force. macha allah. waaw kon ñaari mbir yooyu rek. ay signes la yoo xamante ni ci doomu aadama. su fekkee ne dafa nekk ci moom rek mën nañ rafet njort ku dëggu la. te ba pare jullit axan la woon te ku daan dimbale ay nit la woon ci lu nëbbu. ci lu nëbbu léeg-léegi ak lu feeñ. macha allah moo tax daal Sénégal ñàkk nañ daal nit koo xamante ni daal. néew ma duñ ko amaat mais du yomb Thione Ballago waaye di ko ñaanal yàlla na yàlla oyofal suuf ci kawam. di félicité nag Balla. ci tuddam bi bërki démb. Omar ñu ngi koy félicité. macha allah macha allah. di wax bébé Sadio mu ndaw. xam nga ni mu tudd. non yaayam la ko tuddee la ñu wax mère Sadio. noo def ba xam ko. non loolu bébé Sadio bu ndaw daal ñu ngi koy ñaanal yàlla na suñu borom guddal aw fanam. macha allah yàlla barkeel ko mu màgg bañ koy muur muy sëy. amiin amiin waaw loolu moom je tenais à le dire quoi à féliciter Balla bu baax a baax ak yaayam buri yi. macha allah waaw ak yaayu xale bi aussi. Noël bi nag yaakaar naa ne mi ngi bëgg a bari le 1er janvier jël ngeen waa ji man tey bu ma toogee ki nga xamante bi nii Boy Niang la fi nekkal du ma ko raay day metti bu ma demee ci waa Guédiawaye nag du ma leen raay jël ngeen mbër mi ñëpp ne combat bi yéen a ci dugal waa ji parce que première signature ba manifestation bi nga xamante bi ni am na ci kanamu Boy Niang mu def ko ci Balla Gaye deuxième face to face bi ñu gis ne ralentir dafa am nee nañ gaynde gi da doon nelaw mais da ngeen ko yee te li ngeen def baaxul ci yéen Tapha Kandji. ah gars yi loolu lañ jàpp. waaw loolu lañ wax de loolu laa dégg. waaw mais xam nga dëgg-dëgg nag xam nga bu fekkente ne da nga dëgmal bis. pour nga mën a yegg fenn fii parce que xam nga combat bi challenge la. parce que xam nga Balla Gaye wax naa ko keroog gars yi di ma reeraat ma ne leen daan Balla Gaye moo daax nekk roi des arènes. ci yéen. waaw. ok léegi xam nga mbër bu mel ni Balla Gaye soo dee bëreeg moom. su fekkente ne da nga bëgg am mérite. mais da ngay soxla benn Balla Gaye boo xamante ni bu ñëwee day nekk à 100% de ses moyens. ok bu ñëwee sumeeku. non làmb jëpp mën a seede ne non vraiment Balla ma ñu xamoon non ñëw na. léegi nag après bu demee noonu ba pare nga bëreloo ko daan ko. léegi nag su boobaa mérite bi ci lay ëpp. mais soo fekkente ne da nga bëgg a bëre ak Balla Gaye boo xamante ni day ñëw stade non ñëpp xam ne vraiment Balla mii nekkul à 100%. lay di am waaw man dama gis ne après soo ko daanee sax victoire bi du safe Balla bu wow kong la ñu bëgg. yéen Balla ba ñëwoon moom ak Modou Lo 2019 soxla ngeen ko. wow kong xeeru géej. dafa li nga bëgg nii jafe na de. barke sëñ Bamba Balla loolu bu amee bis bi dina rëy de. waaw loolu lañ ci bëgg nag. Balla bu wow kong Omar. su mee ku ne kekk. Omar loo liggéey doyul jàmbur bi nag. loo liggéey doyul Balla. man ni ngeen ñemee Balla Gaye nag jaaxal na ma quoi parce que par rapport ak adversaire yi fi daa jaar comprendre nga Balla ku daa bëreeg moom da nga koy raay ba daan ko mais dama gis da ngeen a ñëw dugg ci gardam carrément. waaw mais Balla mooy kat. mooy roi des arènes. 2022 ñaata roi 2012. mais Balla xanaa du mbër moo xamante ni am na ay victoire am ay défaite rek. waaw 22 victoire kay. Bombardier nekk na ñaari yoon roi des arènes. 25 décembre ak 2014. am na victoire am na défaite. waaw pourtant daan na Balla Gaye mi ñaari yoon. aller retour waaw. Eumeu Sène nekk na roi des arènes. 2018 waaw. daan na Balla Gaye aller retour. waaw Balla aussi daan na roi des arènes Yaxya Joob Yékini. 2012 waaw. mais dara Balla kon amul dara lu ko différencier ak mbër yi Balla mbër la rek day bëre di daan di daanu. mais loolu kese la raay pour lan. amul raay amul ngoyaanal amul xalamal. bala 1er janvier ci guddi. 22h incha allah. ci kàttanu yàlla soo ma dékkaatee micro nag boobu nag ma kii ko nag. ñi me nga 22h ma daw wër la ci stade bi xam naa dina gudde wala ay 21h net dafa foo ne. ci kàttanu yàlla ak wala dékkee di nga wax. incha allahu rabbi ak lu xew ak lu mën a xew. yow man de dégg nga ko de. man dama ragal loola. mais Balla na pare na yëkkati pëna lu mu yëkkati pëna doyul. fooru Balla Gaye lan la. Balla mën na lépp nag si làmb. ci bëre. waaw day bëre day xeex dëgg
champion la c'est un très grand champion. faayam ci làmb. Balla amul faay ci làmb. yaa ngi ree de. Balla amul faay. xam naa ne bu arbitre sifflé ku am ay qualité am nay faay. xam naa ne bu arbitre sifflé. waaw bu taxawee tuuti di ñëw mu tibb suuf. kan tibb suuf Balla. non champion la nag. li nga wax dégguma ko de da ngaa cax de bu arbitre sifflé boo taxawee tuuti ñëw. non caxuma de dañ ko seetaan. waaw. mu def Balla yow ak moom bu arbitre sifflé bu taxawee tuuti. ñëwoo. round d'observation boo ñëwul. Balla tibb parce que xam nga Balla du guddeel amateur yi. waaw wala boo xamee wuñ ko woon noonu daal. yëfam la de. peut-être nag mën nañoo dem ba ci yàgg mag dikk. mag am na fi mën a di daal di dab. parce que xam nga ku mën di nga mën a di. waaw mais est-ce que xaj na fi 2005 ak léegi 2022. est-ce que mën a di xaj. non waxuma ba tey ne moom dafa mën a di dama ne. mën nañ dem ba ci yàgg peut-être mën a di daal di koy dab xam nga. wala mag dikkal ko peut-être mu ñëw changer xam nga parce que man Balla bi ma gis ay Gris ak Bombardier bokkul ak Balla bi doon bëree ak ay Tyson ak Yaxya Diop Yékini ak bu bëree ak Modou Lo foofu laay waxee quoi mais c'est un très grand champion wallaahi. fi may jeexalee yow nee na ci biir signature bi dafa gëj a bëree ba amateur yi kontaan te loolu la bëgg ci combat bi ngeen wure ba amateur yëpp jóg taxaw mel na ni kon moom pare na loolu la mujjee wax 2STV seetaan nga ko. c'est que Balla damay ragal mu war ay kàddoom quoi. Balla lu mu mës a wax def ko de lu mu mës a wax mbër def na ko. Balla bii daal Balla daal damay ragal mu war ay kàddoom daal moo daal. waaw garaaw. mais Balla moom su fekkente ne dafa bëgg cargandalu rek. waaw. def demi flexion. jaar ci flanc yi. jaar ci flanc yi. dóor gauche droite. waaw dóor tànk faxat. yaa ngi bëre de. xam nga lu ma la. waaw waaw. mais avant loolu sax am na lu ko war a jiitu. muy lan. non dañoo war a xeex. raak mënta ñàkk. Balla dañu war a xeex. mënu cee ñàkk kay. Balla gàdd normal. waaw Balla su ma doon moom ak 5 minutes di njëkk yi dañ koy may amateur yi. yow est-ce que pare nga pour dëggal sa bopp xeex ak moom 5 minutes te doo arrière yow it. léegi Balla incha allah léegi pour li gën a yomb. waaw. li ma koy wax mooy Balla. Omar boo ñëwee le président yi bu def dara taxawal rek na taxaw rek. Balla de mësul daw ci làmb. waaw ba non non bu arbitre sifflé non même ñëw bi mu doon ñëw sax garaaw jégal nañ ko ko. ngeen def lépp. waaw moom Omar na taxaw rek 1 minute lañ ko lu Boy Niang wax 1 minute. 5 minutes kay waaw 1 minute la wax. père moo ne 5 minutes père moo ne 5 minutes Boy Niang na ko dafa xër 1 minute. waaw Balla na taxaw ñu ma 1 minute. Modou ku jël sa avance dara bëgg a daan. waaw luy loolu kuy dem ci xare naan dañ may rey. barke Serigne Touba Mbacke mais yàlla na yàlla suñu borom suturaal ñu. amiin. may ñu gudd fan. amiin. ak fekkee ak tal. amiin ñaari mbër yi. yàlla suñu borom def yàlla bu leen dara dal. amiin surtout loolu. billaahi yàlla bu leen dara dal. yàlla buñ jàpp kenn ci gàllaaj. yàlla buñ jàpp kenn non lamb ji sax moom xam naa ne du lamb gàllaaj. man de li ma gis du ma ko wax. lamb ji moom du lamb gàllaaj mais yàlla na yàlla may leen wér daal ñoom ñi nga xamante ni vraiment ñooy mayante xaalis ci seen biir. surtout des fois gars yi dañuy wax damay dégg tumaani di ko wax maa ngi koy nuyu au passage di nuyu Mbaye Toldo. waaw. di nuyu Serigne Ndiour président chinois yi Serigne sama waay di nuyu Dev xam nga di nuyu gars yi ñëpp damay dégg ak di nuyu coach Bakary Canada. waaw Bakary sama tonton sama tonton maa ngi koy ziar des fois damay dégg tumaan di ko wax gars yi dañuy wax ne ndam li du génn Sénégal mais du génn Ndakaaru. waaw dëgg la du génn Ndakaaru Boy Niang ak Balla Gaye ñoo bokk ndey ak baay soo gisee ma am estime ci ñoom ñu dubalees jur mooy suñu papa dubalees yàlla na yàlla yërëm ko. dafa am lu mu contribuer ci carrière Boy Niang. mooy lan. ci biñ ko suspendre. waaw moom Zos. Père Doubalès da daan jógee ba Kër Massar di ñëw mairie Pikine fa lañ daan defee ay réunion. incha allah. daan ci dox di ci wax ba ni ñu lever sanction bi. est-ce que. moo tax famille boobu dama am estime ci ñoom. ndeysaan. ndax seen papa barke alxuraanu karim li may wax dëgg la ci man. moo tax mënu ma yëkkati benn kàddu bu kii xam nga li ma la wax. mais dañuy làmb rek. waaw dañuy làmb nii rek xam nga li ma la Balla sax moo ko daanee ba pare incha allah faaw ma seeti ko. loolu de duma ci dugg. parce que Sakho la sant. sama wéy juri jigéen Sakho la sant. mais su ma ko daanee ba pare nag naa nga seeti. macha allah ay kal ngeen yaakaar naa ne ma bàyyi la nga tàggoo. waaw di nuyu ñëpp rek. di nuyu sama gars yi. di nuyu ñi ma nekkal fii nga ñëw ñuy fekk ñu fi. Medina. waaw yaa ngi place su Bamba Lumière. waaw. mooy gars yu baax yi sama frère la moom aussi di nuyu. suñu grand Lébu Ndoye. Maali Marème Ndoye. waaw borom Mexe. Mexe gan Lambaay. Mexe Lambaay la dëkk. Tarkala mbokk la. moog Omar Gueye Sène. macha allah Omar Gueye Sène moo dëkk Tëngéej.
ñoo fubalandoo ñoom ñaar. incha allah ndeysaan. di nuyu Fallou suñu plombier bi. di nuyu mafia Capacoli bi nekk Médina. waaw famille bi. waaw di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Massar. Diop mu séddaleel ma ko Capacoli yi. di nuyu waa Pikine. di nuyu ñoom Pape Sarr. di nuyu aussi. Cheikh Niang. waaw Cheikh Niang ndeysaan Cheikh Niang doo boy Niang borom Thiès. ah di nuyu Momo. di nuyu Demba Jama l'ambassadeur de Pikine nit ku baax. waaw nit ku bari ay valeur nit koo xamante ni lu baax rek lay wane di ko wax moom tamit sama frère nit ku baax macha allah. moo na mi Demba maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. di lancer benn appel. coupe du monde bi ñu jëm. surtout ça. gaal gi ñoo ko bokk. waaw. benn drapeau la ñun ñëpp ñoo ko bokk. nañu def benn union sacrée autour de l'équipe nationale du Sénégal. ñu ñaanal xale yi yàlla bu ci kenn gaañu. amiin. yàlla suñu borom may ñu fa ndam lu kawe suñu njort. allahumma amiin. di encourager ñi ñëwul. plus particulièrement Saliou Ciss. Magu Paate. incha allah Saliou. meilleur latéral gauche ci champion d'Afrique ci coupe d'Afrique bi. ñu ñëw après xam nga ñu gis ni mu demee mais jaam ak pexeem yàlla ak dogalam. yàlla suñu borom lii la bëggoon te yàlla lu mu def noonu la. ñu ngi koy wax ne ko Saliou on est de tout cœur avec toi. moom jàmbaar la. macha allah gars yi dinañ ko gisaat léegi di ñaanal aussi rakam Paate Ismaïla. moom tamit yàlla def mu def coupe du monde boo xamante ni ak équipe bi yëpp ñu def coupe du monde bu jéggi seen attente vraiment. yàlla defal ñu jàmm ci réew mi parce que moo daan jàmm ci la lépp xaj. wallaahi ndeysaan. moo daan jàmm tax ñu toog fii nga jox ma micro di wax may tontu. nga xam. sëñ Bamba Xaadim Rasool si yaakaar tey ak ëllëg nee na gisuma lu ko gën fii gisuma lu ko gën fële. wallaahi ndeysaan. moo daan il faut ñu defaraat jikko yi. surtout ça. moo daan ñu jekkalaat toogaay yi. weexal sa nawle. du la teree weex moo daan te wax sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax dara. te ñuy ànd nawle. te ñuy bàyyi ñaaw njort. waaw surtout. Modou Anta day wax ak Tafa Kandji rek wala Modou Anta a ngi dégganteeg Tafa Kandji rek nga yaakaar ne ndeysaan Modou Anta lu na lay defal Tafa Kandji wala Tafa Kandji lu na lay defal nit moo tax léegi dafa am ay principe ak ay valeurs yoo xamante ni dañ ko manqué. fesal nit sax wóoratul. mais fesal nit wóoratul parce que yow tey bu ma toppoon tey une semaine di la fesal sama téléphone yaakaar ne danga may defal dara. waaw ana ànd nawle. waaw ak ana ànd góor. ak gis nit bëgg ko. ak gis nit am cofeel ci moom. mais nit ñi nañuy delloo seen xel Modou Anta te xam ne. wallaay bu néewee jeex bu bëree jeex. te bu jeexee rek jeex na. te lu tooy dina ma sa wow yàlla na suñu borom nag may ñu gudd fan ak wér. macha allah ma lay félicité nag. ci recrutement bu bees bi Pape Bouba def. recrutement bi. vraiment di la ci ñaanal loo ciy bëgg rek yàlla na la ci Serigne Touba. defal lu kawe sa njort ak sëñ Saliou sa yaakaar. macha allah bi nga ñëwee yàggul. marqué nga sa empreinte dama lay jox benn anecdote. groupe Mapa laa la daan déglu audio ngay reporter par téléphone ñuy dugal audio yi ci groupe bi. ñu naan Modou Anta sans frontière. moo tax lu waay di def ci àdduna rek Modou. soo ko bëggee gëm ko. am ci yaqin ne di nga ci réussir rek dina dem. macha allah ku bëgg li ngay def nga. macha allah bi nga ñëwee ak léegi yàggul de mais xam nga mbir boo ci nekkee soo yokkul rek da ngaa wàññi. mais yaa ngi ciy liggéey bu am solo yaa na suñu borom lafal la cat. allahumma amiin. musal la ci pakk-pakk. may la gudd fan ak weer xam naa ne yooyu bu la ko suñu borom defalee. loo bëgg ci métier mi di nga ko am c'est pas parce que nag da nga toog sama wet ma la koy wax. mais xam nga des fois nit bu dee liggéey day soxla waa góor Pape Bouba aussi sa caméraman. nekk nit ku baax borom Tiwaawan koo xamante ni moom aussi bi ñu xamante ak léegi. yàgg na yàggut mais nit ku bari ay valeur moom di nit ku baax. quelqu'un très généreux dans tout ce qu'il fait. macha allah Pape Bouba di jaarewaat ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñu doon seetaan. di nuyu waa Daaru Rahman. nga xamante ni fa la ma baax fekk. fa laa fekk baax ba baax bëgg ma faa fekk. waaw ngóor seeg booy beeg yëpp fu ko di ñaanal xalif sëñ Cheikh Daaru Rahman Serigne Cheikh Abdou yàlla na suñu borom guddalu fanam. di ñaanal sama Serigne sëñ Cheikh Daaru Rahman yàlla na yàlla yokk ay leeram te taaf ñu ci barkeem. di ñaanal ñëpp jàmm daal Modou di nuyu Abdou Kandji suñu mag. vraiment di nuyu Kandji production moo nañu mon frère. sama xarit bi waaw di nuyu ñëpp daal di nuyu ñëpp di nuyu waa école de lutte Boy Niang di nuyu Père Tegol Père Bourkhane Xës Maysa Lin mafia bi waaw mafia 1er janvier bi di nuyu waa Ñoojoor di leen nuyu bu baax a baax a baax di nuyu waa Ñoojoor vraiment waa Ñoojoor John Waar googu di leen nuyu non maa ngi lay kii nag mais dañ di nuyu gars yi ñëpp daal di naan yàlla suñu borom def jàmm. kii Assane. Assane Boy Niang. waaw Assane Zou. Assane sama waay Zou moom aussi maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di ko ziar ma ko Boy Niang moom aussi nit ku baax di nuyu suñu maman aussi. waaw di nuyu daal ñëpp di wax ñëpp nañ ñu ñaanal Modou Anta.
maalaw Pikine maa ngay nii di wax ñëpp nañ ñu ñaanal quoi vraiment xam nga bis bi ñu jëm ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin di lancer appel ñaari camp yi waxtu wi sax dëgg la xool nañu mais il faut ñu lancer leen benn message fair play di wax ne làmb ñaari ndam mooy dugg mais benn mooy génn te suñ borom pare na démb tey door a ñëw ñun ñu ko xamul rek ñun ñoo ci nekk mais nañu rafetal lépp parce que après combat bi day jeex mais relation humaine yi day des moo dante géej waaye dama fa am ñoo xamante ni sama ay mbokk lañ te am na ñoo xamante ni amaanaa jege nañ Balla Gaye Balla Gaye noonu la ko amee Pikine Boy Niang noonu la ko amee géej waay dafa xat da ngeen a jege dafa xat mais sport dañu wax ne day boole mais du tàqale comprendre nga kon na gaa yi gën a ànd ak seen xel ñu xam ne benn tàkkusaan la boo xamante ni ay 2-3 minutes incha allah Boy Niang defal bagage waa ji xam nga après ñu continuer xam nga la wala diggante bi gën a ratax ñu seetante yaa ngi comprendre mais nañu ñëw ci jàmm daal xam nga seetaan ko ci jàmm mu jeex ci jàmm parce que jàmm ci la lépp xaj Boy Niang numéro 2 yàlla na ko yàlla may ndam ci kaw Balla Gaye numéro 2 Omar Sakho jërëjëf mbokk yi mi ngi noonu moom tamit di ko jaajëfalaat bu baax yaakaar naa ne sonal naa ko dama koy woo guddeeg bëccëg suba ngoon lépp pour affaire yi yemb rek parce que tamit ñun dañuy topp li nga xamante mooy actualité lépp ci biir Gaston Production di jaajëfal ñëpp Pape Bouba di la jaajëfalaat bu baax di jaajëfal équipe bi nga xamante bi ni ñoo nekk Gaston Production yëpp internautes yi waaw ñi ñuy seetaan surtout xam naa sama mbokk chinois xam naa xeer yaa ngi ñëw ci commentaire yi maa ngi xaar mais garaawul lépp loo xamante ni aussi wax naa ko fi Modou mu offensé kenn maa ngi koy baalu àq parce que jublu ma ci woon vraiment yàlla xam na ne dama ne woon sax interview yi dama koy bàyyi bañ daan Balla Gaye ba pare incha allah parce que fi mu ne nii war a dafa dem këng waxi mag dem dañ taali bàgg war mbaam fi mu ne nii lu waay doon jaay léegi mu lamb am na foo xamante ni rek saa bu ñu fa tollee su jëf taxawee rek wax amatu fa place mais maa ngi jéggalu ñëpp ñi ñuy seetaan bu dee wax naa fi lu dëng maa ngi jéggalu bu jubee aussi ci suñu borom la wax dëgg yàlla di ñaanal ñëpp jàmm encore une fois quoi mbokk yi di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production jërëjëf. Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier Balla Gaye 2 à Boy Niang le face to face Guédiawaye Pikine waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji waa Pikine ne ñoo fi teg tànk waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine dugal Pikine Balla Gaye 2 jaar Icotaf Balla Gaye 2 jaar Rue 10 Balla Gaye 2 jaar tali bu mag Balla Gaye 2 jaar tali bu bees gaay naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali gaay naan ko déet Balla Gaye 2 waa Boy Niang dàqi ko waa Ama Baldé dàqi ko ma ne le combat du 1er janvier Balla Gaye 2 Boy Niang xew-xew baa ngoog événement baa ngoog mbokk yi Balla Gaye 2 foo jëm mu ne jëliwaat couronne roi des arènes waaye Boy Niang sama escalier la waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjj xalaa doo fi jaar Boy Niang du escalier kenn mënu fee jaar di yéegaat tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxis